mbokk yi ñuy wax ne ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci yonentam boobu muy ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk suñ bopp te di leen dénk ragal yàlla waaye te di ko fàttaliku te di ko tudd ndax yàlla ku ko fàtte doo ko tudd waaye ku ko tudd fàtte woo ko ñu di ko tudd ci làmmiñ di ko tudd ci xol li ñuy wax zikr ñuy tudd yàlla te di ko sàbbaal sàbbaal yàlla nag zikru la waaye teewul sàbbaal daa am ay siyax daa am ay tëgg ay terme yoo xam ne pour sàbbaal la alquran wax na ko yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallama boo demee ci alquran yu sabbixu yi bari na fa lool sabbaxa yi bari na fa lool sabbixi bari na fa lool ishtiqaqaatu tasbix kon baat bi wane na sàbbaal waaye zikr nag moom dafa tagg itam sant jullit ñi itam ñu di ko faral di def lu bari nee na ñu koy def suba ak ngoon suba ak ngoon li gën a néew ci lib jaam di zikar mooy mu wut dogub suba ak dogub ngoon fexe ba bu dara dox diggam ak dog boobu su wal ko jotee na bàyyi lum doon def toog ci ruqam wal ko door a jàll jaamu yàlla yépp a baax waaye bu ci nekk ga ca gën nga wutal ko waxtu woo xam ne su jotee dara du la tënk ba defoo ko ñu di ko tudde ko way bokk na ca la la cay dimbale it nga wutal ko ruq soo xam ne su jotee fa ngay dugg def ko door a jóg waaye di zikar di seetaan télé di zikar di xool téléphone di zikar di di wax ay nit ñuy wax nga di ca bokk ba pare di déglu ba pare su boobaa saw làmmiñ mën naa am ma ngay zikar waaye sa xol bi débranché wu na ci sa boroom wa ma jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi nit benn xol la am te mënta am ñaari occupation lenn rek ci la mën a nekk kon zikar am na njëriñ yu bare bari benn boroom xam-xam bu ñuy wax ibnul qayyim al jawzi rahimahullah nee na zikrullahi am na akthar min mi'ati faida lu ëpp téeméeri njëriñ yoo xam ne zikrullahi am na ko nee na boo dee zikar dana dalal sa xel dana dalal sa xol lii tiital nit ñi du la tiital boo dee zikar kët nee na boo dee zikar kët wér gi yaram dana la yomb doo xiibon nee na day dëgëral ab xol itam day dëgëral aw làmmiñ itam day yokk it wërsëg day yombal say mbir loolaal dafay yomb nee na zikrullahi bokk na ci ay njariñam boo ko dee def dana joxe sax hayba mooy dañ lay wet am na ñooñ dañuy defe ne kii kenn du ko jege kenn du ko laal nga xam ne ni ñuy dawe gaynde dañ lay dawe te buñ yendu woon ak yow buñ amoon ak yow juróomi minute buñ sañoon ab yendu lay doon waaye yàlla ca zikrullahi googee nee na moo lay defal hayba boo xam ne moo tax nit yàlla yi daaniki ñu bari dañ leen di ragal goo xam ne ndekete ku leen jege duutoo bëgg a tàqalikook ñoom ndax nit sëriñ bu mag bi radiallahu anhu wa ardaahu daana wax ne ci misaalum ki jege yàlla mu ne bu ngeen gisee ab néew ñu bari nanguwuñoo fanaan ak moom ci néeg bi dañ koy génne ñenn ñi ñemewuñ koo laal ñemewuñ koo jege maanaam lim sori nit ñi nekkatul ak kenn boroomam kese la nekkal jege boroomam boobee moo tax ñu jege ko ñu ragal ko moom néew bi kon zikrullahi
lu ama am solo la. lan mooy zikr? boo ubbee téereb alquran bi di jàng yaa ngi zikar. su fekkee dangaa wut ab lim ci xisib yoo xam ne lii daal moom laay jàng par bis, wutal ko aw waxtu ak ruq booy toog di ko def, waaye garam place baak fépp di jàng di wëlbati fu ne nga ne fa, déedéet. boo bëggee teeylu li ngay jàng di teewlu sa boroom mi ngay tudd, dangaa war a wéet. boo mënee tëju sax moo gën. kon nga jël dogub alquran boo xam ne yaa xam danga ne par fukki xisib laay jàng par bis wala par juróom laay jàng par bis. ku mel ne al imaamu Ali karamallahu wajhahu nee na iqra'u alqur'ana xamsan xamsa wa man qara'a alqur'ana xamsan xamsa lam yansahu. nee na ngeen di jàng alqur'an juróom juróom. bu dee donga bi ngay jàngal soo bëggee mu mën a mokkal te du fàtte, dee ko jàngal par juróomi bind wala par juróomi xët wala par juróomi xisib wala par juróomi sumun xamsan xamsa. nee na soo ko dee def loo mokkal duutoo ko fàtte. bu la neexee nga ne kon damay def semaine bu nekk ma wàcce kaamil bi. loolu boroom xam-xam yi tënk nañ ci. yenn yi askanale nañ ko al imaamu Ali karamallahu wajhahu, yenn yi ñu askanale ko Cheikhul Xadim radiyallahu ak yeneen nit yàlla yi. am na bala yu taazura tënk boo xam ne noonu la ñuy séddalee kaamil bi, baqara lanaam yunus mu ngoog ba muy jeex. rahman lay tàmbalee lay mujje jëm suuf. am na itam fama yuli shuwaqin, boobu it ab tënk la buñ tënk alquran muy juróom-ñaari xaaj yoo xam ne bii fii lay tàmbalee daanoo fii, boo tàmbalee gaawu bu àjjuma mu jeex nga daal di xat mu daal di ñaan. loolu dikrul te mooy dikr bi gën a rëy ci dikr yi. wala nga am al azkaaru al ma'thura al marwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam. dikar yi nga xam ne ci yonent bi la jóge, yooyu itam bokk na ci ñaareel ba ci yi gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy tëdd ci lal am na lu muy wax, buy dugg ci fi ñuy wéete ci wanag am na lu muy wax, buy génn am na lu muy wax, bu tëddee ba guddi mu di bélbéli daal di yeewu bala daal di am na lu muy wax, bu tiitee am na lu muy wax, buy wàcc ci lal bi bala ma wàcc dana am lu muy wax. am na ñoo xam ne sax day am lu ñuy wax tafli ci tànku ndeyjoor wàccee ko ci suuf, wax tafli ci tànku càmmoñ wàccee ko suuf door a dem, waaye jékki-jékki jóge ci lal bi rek ne cirib rek mel ni ku lu dul nit kooku di wàcc. yooyu yëpp xol boo xam ne dafa nekkul ci borom bi di ko teewlu di ko xalaat jamono bu ne, loolu mooy waral nit ki yi muy def yëpp du am zikkar bu muy àndal. waaye bu fekkente ne acte yëpp bu ci ne zikkar yi muy àndal yaa ngi koy sàmmonteel, lépp looy def rek xol bi day ànd ak cër yi di zikkar. bu ñaareel ba mooy asmaullahi alxusna yi ci alquran nga xam ne téeméer yu manqué benn la. yooyu itam bu la neexee nga jël téeméer yu manqué benn yëpp benn yoon di ko wax, wutal ko aw waxtu woo koy wax, subaak ngoon wala guddi wala nangam. bu la neexee nga jël ca wenn kepp wala nga jël ca yaar kepp di ko wax. fexeel ba daal bum diñe bum fande, su waree reer na reer, bu waree ndékki na ndékki, waxtu wa nga ko jagool daal su jotee na nga ko def. bu la neexee itam ginnaaw xaraf yooyu yëpp wala tur yooyu yëpp ay xaraf la, nekk ay baat. xam ngeen ne abajada doo ko toppee alif ba jiim daal ba chiin. alif mooy benn, baa mooy ñaar, jiim mooy ñett, daal mooy kaat, ba ba ngay egg chiin muy 1000. boo boolee abajada bi yëpp 5995 la loon lim bi. lim boobu mooy limu xarafi abajada yi. su la neexee nga ne kon man comme Abdullahi laa tudd, abdu moom 70 la, 2 moom mooy baagi ñaar la, deel gi moom ñaata la 4 muy 76. nga ne comme Abdullah tudd, nga xool wan tur ci tur yi moom boo ko chiffré moo lay jox 76. nga ne kon man naa jël 76 comme mooy sama tur, saa bu ma jullee def ko, su dee xaju ci su guddee ma def ko, su dee xaju ci su nangame ma def ko. waaye lim ba nga ci joxe ak taaba respecté ko, fas yéene saa bu jotee nga rukk ko. leneen la ca des mooy zikru. boroom xam-xam yi dañ ne zikrul qalbi wal lisaani wal jawaarih
la budda an yatawataa al qalbu al lisaana. booy zikkar dañoo wax ne tuñ yi daa war a yëngu. al zikru wal fikru bokkut. bu fekkee da ngaa toog rek sa xel mi nekk ci Allah baatu jëmmi allahu jooju nekkoon naan allahu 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 wala ngaan yaa allah yaa allah, ndax dañoo wax ne booy door a tàmbali zikkar nga xam ne yàggagoo yaa allahu ngay wax, waaye bu sa yaram tàngee wala nga yàgg ci ba egg ci fenn fi duutoo indi yaagi, ndax yaa dafa mel ni ku sori te kii mel na ni yëg nga ko ba jege na la, su boobaa yaagi bu ko ci booleeti allah allah ngay wax. su boobaa dañoo wax ne boo nee ceel di zikkar nii rek te làmmiñ wi jógut tuñ yi yëngutuwut, su boobaa fikr la, mooy dangaa nekk di xalaat ci jëmmi borom bi, di xalaat ci tur woowu ak i maaneem di ko teewlu, kooku isti'raab lañ koy tudde. bu fekkee da ngay zikkar nag bu dee borom sikkim nga ku nekkoon ci wet gee te seenul sa gimiñ war naa gis sikkim ba di yëngu, bu dee ku nekk ne war naa gis tuñ yi di yëngu, su boobaa lay doog a tudd zikkar. lim am ci ay njariñ ak li muy def ci nit kenn xamu ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa amila aadamiyun amalan qat anja lahu min aadabillahi min dikrillahi azza wa jalla. yonent bi nee na benn doomu aadama jëful jenn jëf ju réeréy ju ko gën a gaaw mën a musal ci mbugalum bàmmeel, ci mbugalum yàlla, ci zikrullahi. zikrullahi moo ëpp doole ci li mën a musal nit. kon nit ki, benn nitu yàlla, benn kilifa mos na maa wax ne ma boo xamoon zikkar li ci ne ci njariñ, zikkar li ci ne ci njariñ dëgg-dëgg, ki ko xam dëgg mooy ki toll ci sukuraat, ay bëtam ne xàjj, boo ko laalee du xef, gisatul ñim dendal, waaye gisatul itam àllaaxira, ci diggante bi la nekk. mu ne ma kii zikkar digg dëgg bu tolloo foofa ci lay xam ne ndekete zikkar lu ni mel ci jaam amul ci kaw suuf. kon day dëggal waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi, zikkar buñ ko tënkee, borom bi bind ay jaamam te ba muy bind kenn fekkewu tàgguwul kenn, bàyyi leen fi ñuy dund te bu leen fii jële du tàggu kenn, kum mën a doon lum la jege-jege, bu ko fekkewul dañ naan ko diw faatu na, mu ne kañ la, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. kookii nag su fekkee xam nga ne mboolem ñi ci kaw suuf sa moroomi jaam lañ, buñ la gënee ak buñ la gënut itam duñ weesu ab jaam, nga jël sa bopp nag bàyyee ko borom boobu, di ko xalaat jamono bu nekk, di ko tudd ci làmmiñ, di ko teewlu ci xol, loolu yi mooy zikr. loolu yi mooy zikr. alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi alsamawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar la mujje. zikr suba ak ngoon. lu tax sax waxuñu digg bëccëg ak nangam, waaye bukratan wa asilan lay wax, ak xuduwan wa ashiyan lay wax. mu ngoog, lu tax muy wax suba ak ngoon? loolu leneen la. jant bi day xëy di gont, buy xëy am na lu tax ñuy zikkar, bu gontee bay cëppeeli am na lu tax ñuy zikkar. fan la zikkar gënee gaawe wuyu boromam, fan la zikkar gënee bari njariñ? loolu lépp ay awqaat la yoo xam ne am na ay bis yoo xam ne noonu la demee, am ay weer yoo xam ne noonu la demee, ndax jamono yëpp ak lépp ay ndab rek la. ndab lu nekk maanaam na mu toll ak na mu sete lañ ca def valeur boobu ak dayo boobu lay am. hada wa astaghfirullah li wa lakum. qumu ila salatikum yarhamkumullah.